Moustapha Lo xalifa sëriñ Mame Mbaye Lo Kees sëriñ Amdi Khady Fall jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall moo lay nuyu ak mboolem njabootu sëñ Mame Mbaye Lo bi di nuyu bu ànd ak cant ànd ak ngërëm ànd ak ñaan ak xol bu sedd ak xel mu dal seen jëf kat daana rëy waaye rëyati na nag na ko baax ke wax yokki ngeen ko seen jëf na Sëriñ Tuubaa ni xultu wa yaa mii isdarat umoosi wa fustu bil xamoosi fil xamoosi teem ju nekk day gàcceel démbam waaye yéen it seen tey ju nekk day gàcceel seen démb na seen maam defan dey ba dalal Maam Ibrahima Fall Ganjool sëñ Mbaye Lo def ko ba dalal Maam Ibrahima Fall Ndar def ko ba dalal Maam Ibrahima Fall Kees fa mu bàyyiwuñ jëfam soof ngeen ma seen jëf rawatina nag ni ngeen dikkee nag boole jëf ci jëkk ja ak jëfe badar ji nag fukki fan ak juróom-ñaari weeru koor badar bi ngeen indi ci ndimmal loo xamante ni ànd ak yéere ànd ak xiiwal ànd ak loo xamante ni ku nar a xeexal lislaam soo la loola jàpp ne di nga mën a dàq nga ngay xeexal yéen kat ba badar amee ñetta ndox naa maata nasrullahi nga xamante ni ay jàmbaar lañu waaye yàkkamti woon nañu ndimbal la ba di ko laaj ñun leen ndimbalu yàlla soriwul am nañu ko laajul woon nag yàlla inna nasrullahi xaribun ja ba ñu koy tontu ña ko doon laaj am na ñoo xam ne ndimbal la ñëw ak ñu bañ a ñëw lañ yemal ñoom seen bakkan rek lañu garanté am nañu nangu woon itam nag nangoo jox seen deret waaye yàkkamti nañu ndimbal la yéen nag ca saaba ya nga xamante ni ba loolay am la muy tar yàkkamti wu leen ndimbal la lu ñëw baax na te ngeen nekk ba ndimbal fekk leen ko kon nag loo jërë ngeen jëf ndax li mata baamu sëñ maam Cheikh li ñu fi indi ci ay nag soo gisee histoire am sa loolu te ñoom ñii xam nañu seen bopp te xam ba xam jeex xam sa bopp ci gën nag koo xamante ni sa maam mi jur sa baay reyal na Maam Ibrahima Fall 300 gëléem ak juróom benn fukk ak juróom ci mennam at kooka nag lu mu indi nun de deenu ko naw nun ñi nga xamante ni nun nga di ko jox waaye ñoom xeeb nañu ko yal na taxawaay bi yàgg sa wujur yëfi nekkal fi Maam Ibrahima Fall ba ndëgë ni nañ doon doxe loo doxi ngeen lu ko ëpp ndax kat Baye Sakk ndama nga yem ci nga ni kii yor yére baat yi mooy sama baay moo ma jur kii jëmm ji ànd ak Maam Ibrahima Fall mii sëñ Modou Lo Cheikh Cheikh mooy sama baay ci la ndam yem kon nag ñu sant suñu am di Khady Fall di ngeen yokke yoon wi yokk ko doxin wi teg na ko ci loxol rakkam ju baax bii sëñ Maam Cheikh Fall mii mu jox leen cant sëñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah nee na ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di ci jiital sëriñ Amdi Lo di jot li nuyoo sëriñ bi nee na jëf ji nag agsi na bi mu agsee yi ni mu ko tàmbalee ba ñu càmbaree jëf ji gis nañu ni dafa melokaanu yoonu murit sëriñ bi dafa ni yoonu murit amul tànk ginnaaw tànk kanam la am kon nag yéen seen jëf ji jëmale ngeen ko kanam bi ñu ko dëppalee ak li weesu ba ñu ko micro bi biñ ko tëkkalee ak li weesu duñ ko tëkkalee ak li weesu jaajëfal na leen bu baax jëfi murit saadix la jëfi positif la nungul na leen ko nag ki muy liggéey nungul na leen ko di ñaan ci yéen xiiwal yokk te barkeel sunu borom sàmm leen sàmm njaboot gi sàmmal leen seen pas-pas mi ngi soññaat nag mboolem ko topp suñu am di loo te nekkal suñu Mame Mbaye Lo
di ko jëfal te yaakaar ko gi ngeen seen jëwriñ ji ni mu taxawee de am ni jëf de takkoo sëriñ bi dafa wax ni xel wu nekk ak waa ci gën a jafe li mu tekki mooy bëgg na des ci weer yi ñu waajal ko moom nag dafa bëgg saa buy dem rek yóbbaale ndax dem yow kese yomb na ba sañoon nag la mu leen waxoon keroog bu fu mu wëlbatiku gis leen ndax yéen a cosaan yoon bi ñu ngi sant bu baax di jaajëf bu baax kon